degeaba tere banii, tere bilă. Tere banii, de fapt griu banii non. Gisi ca liep ai tere la. Liep ai tere la, sanci angi non. Liep ai sanci la ci bir. Ci borno bale le kumase, tatu garabi, gisi ca borno bi. Defni, jacar lo griu bi. Gisi ca benen borno banii, bi vemet, bi moni mo jacar lo griu. Gisi ca non la def. Waaw gis nga ko ñew bu ci xeer bi moy benen borno bi nga defaat ni and ak mom gis nga buy goob ci ginaam yépp ay sancé la gis nga ko ñew bu ci borno bi ni la def gis nga béton balé ngay seen sancé mo nek fofu yépp ay sancé la ngay gis waaw vraiment téré mom fi mu nek baxna yépp ay sancé la ngay gis non ci biir waaw téré baangi ni jakarlo ak rio bi ni voilà ok.